mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. nama tey ji man dana ko beral ngir sant yàlla di buntu képp kuy wuti ndam man sant naa Saaliwul Mbàkke mooy ki ma doy ci xarnu bi ak yeneen xam ko daama ti ndam man sant naa yàlla ak waajur wi fab joxe ma kër sangub Sëriñ Mamor Gueye mi setal xolub jullit bu tilim sëñ Mamor Gueye sëñ Mamor Gueye sampu Sëriñ Saaliw waay waay sampu Sëriñ Saaliw sëñ Mamor Gueye sampu Sëriñ Saaliw ma saf ci yow ma saf ci Sëriñ Saaliw sëñ Mamor Gueye samp Sëriñ Saaliw yaay man ñam naa te mos naa la ma saf ci yow ma saf ci Sëriñ Saaliw sëñ Mamor Gueye samp Sëriñ Saaliw yàlla su defee jërëjëfe Sëriñ Saaliw Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëfe Sëriñ Saaliw Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëfe Sëriñ Saaliw Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëfe Sëriñ Saaliw Mbakke Balla yaa mën a ginde way leen jërëjëfe Sëriñ Saaliw Mbakke Balla yaa mën a ginde
kuy wuti ndam man sant naa Saaliwul Mbàkke mooy ki ma doy ci xarnu bi ak yeneen xam ko daama ti ndam man sant naa Yàlla ak waajur wi fab joxe ma maam Cheikh Awa Balla buy gane si Thilmakha kër Baye Cheikh Xari lay ñëw kon maam may soo ko defloo teraanga ji mu def ko ànd ak ay magam ànd ak ay xaritam ñun ñii tubaarkàlla ñoo di ay géwélam jóge Thilmakha Mbakol kër baayam kii sama borom kër ñu ànd kenn ku ne xam ne alaaji Mor Samb ak alaaji Cheikh Xari Ndongo kër ba leen sëñ Seydi Muxtaar di yóbbu Màkka ñoom ñaar la boole muy nit ku baax nag ku bëgg ay mbokkam ndax nag nee nañ diw baax na buñ koy wax na ko mbokk yi njëkke waaye maam may baax na yaatu na bëgg na lu baax ab taalibe la ñun moo nu jëlee Thilmakha ngir bëgg rek ñu ñëw barkeelu ci sa liggéey bii nga ko sant ñu lay ñaanal na gudd fan gu ànd ak wér-gu-yaram ajaratu Xadi sa yaayam maa aw mi la bokkal yaay ak ajaratu Ndey si la Ndongo ak ajaratu Mbay Ndongo ma ca Thiès ñooñu soxna Xadi sa seen yaay Serigne Saliou Ndongo ngi Serigne Saliou Mbacke moo ko yaral boppam te daaree Xelkom bu koor jotee ndogu yu bari lay def Ndongo kër baayam bëgg ay géwélam bëgg ay naaram tubaarkàlla ñoo ngi nii di géwéli Maawa di géwéli Maam May di géwéli Baye Sall Ndongo mii mbokk yaayam jili CSB kenn ku ne xam na ko Matar Ndongo mooy taaw njëkk a judd njëkk a baax njëkk a màgg njëkk a tikki dara juumoo nag géy yàlla guddal sa fan yokk sa wér yàlla yàggal la ak teraanga Serigne Saliou mi la yàlla boole naa la ak ku baax borom Xelkom borom njurul borom jànnatu maxwaa borom dongo yi bëgg xale yi yàlla na yàlla ak Serigne Touba defal jàmm defal la gudd fan gu ànd ak wér gu yaram yàlla bàyyi la ak teraanga loolu rek lañ ci bëggoon a sànni ndax maam mayee nu yónni ñu jóge ba Thilmakha kër baayam kon bu nu ñëwee mu yónni nu teraanga ju mel nii il faut dinañ ci wax ñaari baat yàlla def jàmm. sëñ bi Guèye Ndioro noo ngi lay siyaare bu baax a baax ci turu Mam May Ndongo moom alaaji Cheikh Xari Ndongo te Thilmakha Mbakol Mam May waxoon ni bu nu egsee jàkkaarloog sa jëmm ju sell ju tedd ji nan sànni ay kàddu yu cant ak ngërëm yoo xamante si ni moom moo la ko waral Mam May nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm ba nga ko jàppee ba léegi daray tànki arrière amu ci fi nga ko teg xam na ko Mam May nee na ba mu nekkee ca sëyam ba lam fa doon dund lépp mi ngi ko àndoon ak yow bi ko sëriñam ba wanee ginnaaw nga gën ko teg loxo ba fee mu nekk ne liggéey bépp muy liggéey di ko ànd ak yow lii nag nee na ba nga ko dalee def ak yow yàgg na lool te daray tànki ginnaaw amu ci boobaak léegi fa mu tàmbale woon ba fii ku ko xool xam ne dafa yokkute rek la wante nag bis bii mu koy def ak fii mu koy indi moo jar a xam sëñ Touba rek la moo tax mu di ko def Cheikh Mouhamadul Fadal rek moo tax mu di ko def kon bu la indilee teraanga ji yàlla na jekk na jaadu na ñuy ñëw sànni ci ay kaddu wante nag du génn sant rek ak ngërëm kontaan ci nag moo tax mu yebal magam ju tedd ji muy soxna maam Awa Ndongo ànd ak Serigne Saliou Ndongo ak doomam ji mu àndal ak xaritam bu baax bi nga xamante si ne moom la àndal Mam May nee na mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm yaayam mi tamit woote na wax ni nan la jottali kàddu yi cant ak ngërëm muy soxna su baax soxna su tedd soxna su gën soxna su yiw nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ni nga jàppe doomam ji xam na ko fee mu nekk ca Thilmakha Mbakol xam na ni nga jàppe soxna Mam May Ndongo nee na ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm maanaam sant gi daal ak ngërëm gi mi ngi tàmbalee ci alaaji Cheikh Xari Ndongo ca Thilmakha Mbakol ak képp ku sant Ndongo ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ci ni nga jàppe soxna Mam May Ndongo sant nañ la bu baax a baax gërëm nañ la bu baax a baax di ñaan rek teraanga ji mu la findil yàlla nañ ko yàgg indi ay ati at te yàgg la fee fekk ñun ñi tamit ñu yàgg koo indi yàgg topp ci sa ginnaaw Guèye sant nañ bu baax a baax gërëm nañ bu baax a baax jërëjëf loolu rek lañ ci doon sant. rek foofu la ñuy tàmbalee ndax kàddu yu cant moom mënta weesu cant waaye soxna May sëñ bi da la sant bu baax gërëm la te di la ñaanal ndax gis sa taxawaay nag mu rafet lool te yàgg lool
nga yàgg jëf-jëf ju mel nii ñu yàgg ñëw fii yàgg ci teg sunu bët te doo mës a xaddi mukk te doo mës a taayal chaque jour sa tey ju ñëw rek day gën a faaw xa démb ñun ñi nga xamante ne ñu la yàlla booleeg sëñ bi teg nañ ci suñu bët te ñëpp seede nañ ko kon nag kàddu yi may yëkkati daanaka du samay kàddu yu bàyyeekoo ci sëriñ bi la muy kàddu yu cant ak ngërëm di la xamal ne la kontaan na xolam sedd na njaboot gi seen xol sedd na nee na jëf jii ngay jëf gis na ko te yëg na ko waaw jaajëf nag dafa néew lool doon baat bu xeebu waaye ku jëful dara kenn du leen a jaajëf waaw moo tax sëñ bi ne nan la jot li kàddu yu cant kon daal li ma mën a gàttale wax ji rek mooy bég nañ sëriñ bi bég nañ mbokki sëriñ bi bég nañ mbokki taalibe yi bég nañ mbooloom ku fi teew rek gis teraanga ji sa xol sedd na sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal nga yàgg loolu te wér te yàgg koo def yàgg ko fee fekk waaw ak mboolem taalibe yi ak ñi ngi ko bokkal di ànd di ko def waaw jërëjëf sëñ bi lii mënta ñàkk ndax ku def lu baax ñu wax ko te soxna May mi lay boroomi teraanga te sunu sang bi kat képp ku ko bëgg mboolem kullu ku fiy teew dan lay jàppe comme ni nga ko jàppee ndax amul lu dul moom dama ko naan Gueye Ndioro ba si bàcc yàgg fi mooy sunu sag mooy sunu ndam mooy sunu teraanga kon luñ mën a def luñ mën a war a mën a ñaanal suñu bopp ñaan ko moom mi moo nu gënal barki Seexul Xadim ndax démb dafa am ku ñëw ne ma liggéeykat yi dañoo bari ma ne ko jëf jeeni toll waaw bu yeewoon fee aw bay kenn nit lay gis wala ñaari nit kat waaye ku def lu rëy gis ñu bari looloo waral mbooloo mi Gueye ñu ngi lay ñaanal nga yàgg loolu te wér te sa taxawaay bi nga xam ne moom nga ñu taxawu ko njaboot gi ñuy ñaan mu yàgg lool barki Seexul Xadim suñ xol dafa sedd daanaka ba lépp luñ bëgg a wax rek dañ koy xeeb fi mu nekk nii ndax waaw soxna May mu ne soxna Maawa mu ne ndeysaan da cee bëggoon a sànni ay kàddu rek ndax daanaka daa mënewut wax waaye nag mu ne nag waaye nag génnu golo gudd na de waaye nag lu ca waay laa rek borom yëg ko mu ne seen diggante bii du tey de lu yàgg la te sëñ Saaliw Mbàkke moo ko jëmbat te jëmbatub sëriñ Saaliw nag ku ne xam na ne kanam la jëm te sëriñ Touba nag amul tànki ginnaaw de yu kanam rek la am te boo ko lebalee ker rek mu fay la guddi mu ne maam may liggéeyam bii du lu muy liggéeyal sëñ bi de mi ngi liggéeyal sëriñ bi de mu ne waaye nag sëriñ bi day liggéeyal sëriñ Saaliw mu ne kon nag loolu ak yokkute rek lañ ci gis waaye nag mu ne sëñ Maam Mor dafa jàpp soxna May ba bokkam yëpp ña nekk Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum ñëpp xam na téye na ko waaw mu ne kon nag ñoom ñoo ko amel cant di ko delloo njukkat mu ne di ñaan yàlla yàggal ko fi may ko wér mu ne lépp lu mu yéenee liggéeyal Serigne Saliou Mbacke sangam bu tedd ba mu ne sunu borom mottalil ko ko te lépp ànd ak wér ak i tawfeex ci barkeb Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke borom Kazu Rajab nee na ñu teewe ko déwén yu bare bari te fekkee ko kenn bañ a manqué lépp di gën a yokku barke maam borom Touba jërëjëf mu ne te di la ñaanal mu ne sunu borom mi nga xam ne kum dégg déggu ba ci ak Serigne Saliou Mbacke ak Serigne Fallou borom bis bi ak jëmm ji mu àndal mu ne ñoo ngi ñaan ci kàttanu yàlla mu ne yàlla mi am jàmm te ku mu jox jàmm nga am jàmm mu ne yal na nga bokk ak sang bu tedd bii jàmm ji leen yàlla boole mu ne Serigne Saliou téyel ko boppam Serigne Fallou téyel ko boppam maam Cheikh Ibrahima Fall ngoyal ci boppam mu ne mu boole koog wëlbati koog li mu sémb ak li mu liggéey ak lépp rek mi ngi ñaan lépp di tawfeex ci barkeb Serigne Touba. lépp loo xam ne dugg na ko di teg tànkam ba di ko jeqi. waaw mu ne lépp loo xam ne teg na ci tànkam ba di ko jeqi. ci ba muy tuut ba muy egsi fii. ci ba muy tuut tànk ba muy egsi fii. maa ngi ñaan ci kattanu yàlla ak yonent bi. nee na mi ngi ñaan ci kattanu yàlla ak yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. mu ne sëñ Mamor soxna si xolam sedd na. ndax jàkkaarloo naag yow te doon sa waajur waaye nee na fépp foo bëgg a yegg yàlla na nga fa yegg Gueye Ndioro. ba ma dalee sagal dal maa bëgg. waaye nee na ba nga ko dalee sagal dafa yàgg nag. te bëgg tollu maa bëgg.
te tollu laa bëgg ba muy tuut tànk ba mu ba nee na ca tuut tànk ca saayir la nga commencé woon nga ko tàmbalee rek ba tey jii te foog tiitu arrière waaw mu ne te fëggoo tiitoo arrière woo yokki woo te bàyyi woo fu ma nekk fekk na ku ma àndal fu mu nekk fekk na mu ne fu mu nekk fekk nga ko fa ku mu àndal fekk nga ko lu mu am jox na ma te lu mu xam wax na ma ko mu ne loo am jox nga ko kat te loo xamit wax nga ko réeroo wun guddi réeroo wun bëccëg réeroo woog moom guddi réeroo woog moom bëccëg kon nag ñàkk di nga ñàkk ba ni réeroo man mu ne kon nag ñàkk gi nga bañ a ñàkk réeroog moom jox ma jëmmam jox ma xolam jox ko jëmmam jox ko xolam moom la ko sëñ Fallou ak sëñ Sallou ak Cheikh Ibrahima Fall téye ca kaw ca kanam rek doo pakasal te gën a yéene pakasal mu ne nag jëf jooja nga mel ci moom mii nga xam ne mooy sa waajur nee na noonu la Serigne Saliou Mbacke mel ci yow Serigne Fallou mel ko ci yow sa maam Cheikh Ibrahima Fall mel ko ci yow Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul mel ko ci yow nee na doo jéng doo daanu doo jéng doo ca kaw ca kanam rek nee na ca kaw ca kanam rek pour dafa sa baay bi bàyyi ci awoo sa ndeysaan bàyyi ko ci ay at bàyyi ko ci ay at yal na nga ko téye ñu yaag sa mag ak sa rakk yi yenn ko nee na yal na nga ko tee ñu yàgg sa mag yi ak sa rakk yi yenn ko barke Cheikhul Khadim soxna may mii nag mu ne soxna may mii nag damay dégganteeg moom téléphone mu ne day dégganteeg moom téléphone te jàkkaarloogunu te jàkkaarloogut ak moom muy jëf ci man ma foofu laa jëm te de waaw mu ne man kay foofu laa jëm si ah waaw ma doguma la soxna si waaye sëñ mi sànni waat na say kàddu nee na soxna may moo ko jox yérey màggal de foofu laa jëm si yow damay ñëw waaw soxna si mu ne foofu la jëm si ci man ndax jàkkaarloogunu mu ne ndax jàkkaarloogut ak moom mu bëgg a jàkkaarloo nag man nee na mu bëgg a jàkkaarloog moom lool sax waaye mi ngi jëfee man loo xam ne jàkkaarloo waaye nee na li muy jëflanteeg moom moo raw jàkkaarloo loolu face to face la màggal lii avant màggal gi woddu na ma dinañ ma ay parfum yónnee ma ko nee na waajtaayu màggal geeg avant lii avant màggal geeg lépp rek mi ngi yëkkati ay xéewalam ay parfum ay laxasaayam lépp di ko jox ma lépp ay kol ay parfum ay dàll ay waal ay garam bu ay jasneer bawul dara bu ngoonee nee na jox na ko lépp macha allah moo taxawee ci baas bii waaye nee na bu ngoonee bu taxawee ci baas bii dana xam ne def na lépp nee na waaye soxna may nee na soxna su mag si nee na bu boobaa di nga xam ne def nga lépp waaye ki mu ko jox waaye nee na nag ki nga koy jëfal ak ki mu ko dénk ak ki nga ko dénk Serigne Saliou dénkoo ko Serigne Saliou dénk ko mu ànd ko ak moom mu ànd ko ak moom ak Serigne Fallou ak Serigne Fallou Mbacke bàyyi ko ginnaaw mukk nee na du dem bàyyi la gannaaw mukk te lu mu ànd dana ko bokk ak moom te nee na lu mu amit dana ko bokk ak yow barke Cheikhul Khadim ba buntu àjjana boo demee ne ko bu tëddee am xelam waaye nag soxna si nee na boo demee nga ne soxna may bu tëddee na xelam dal man de ma fekkee maa ko ci fat si suma waaw ne fekkee mooy waajuram ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéene ko loo xam ne lu mu bëgg a yegg ci te yéene ko lu ëpp lii nga xamante ni ci la fii la toll ba koy jëf mu yéene ko lu ko gën a kawe boobaa yal na ko ànd ak njabootum bi ak soxna may yàlla bu mu ko ci ëpp mu ne yal na ko yàlla def mu ànd koog soxna may ak njaboot gi ak mboolem taaliba yi fi taxaw rek yàlla bu si kii mu ne képp ku fi taxaw rek soxna si nee na yàlla boo mucc si ñaan woo ko yaa nga ca biir képp ku fi indi lu la jaaxal mu ne képp ku fa indi lu la jaaxal ak loo mënta lijjanti ak loo mënta lijjanti yal na ko bis bi nee na yal na ko bis bi defar ñi fi teew ren jii ñi fi teew ren ji bu déwénee ñeneen ñu ko nar fee teew bu teewee ne ñeneen nar fee teew yàlla bu kenn manqué yàlla bu kenn manqué yal na nga yegg na ma tey ji man danaa ko béral ngir sant yàlla di buntu képp kuy wuti ndam man sant naa Saaliwul Mbakki mooy ki ma doy ci xarnu bi ak yeneen xam ko daama ti ndam man sant naa yàlla ak waajur wi fab joxe ma kër sangub sëriñ Mamor Gueye mi setal xolub jullit bu tilim sëñ Mamor Gueye sëñ Mamor Gueye sampu sëriñ Saliou waay sampu sëriñ Saliou sëñ Mamor Gueye sampu sëriñ Saliou man ñam naa te mus naa la li ma saf ci yow moo ma saf ci Sëriñ Saliou sëñ Mamor samp Sëriñ Saliou lay man ñam naa te mus naa la li ma saf ci yow moo ma saf ci Sëriñ Saliou sëñ Mamor
defee maanaam ko neex lay jaay xoolul ci sant mbaa ci xee sëñ Mamor Gueye samp Serigne Saliou lay yàlla su defee maanaam ko neex lay jaay xoolul ci sant mbaa ci xee sëñ Mamor Gueye lay leeru sun borom su wàccee ndar ndar ba am ñu ko yàlla xamal sëñ Mamor Gueye samp Serigne Saliou yow baax nga tiyu nga daaru nga demal nga taar Yuusufa sëñ Mamor Gueye samp Serigne Saliou lay sëñ Mamor Gueye doomu xolub Serigne Saliou sëñ Mamor Gueye samp Serigne Saliou jërëjëfe Serigne Saliou Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëfe Serigne Saliou ndeysaan jërëjëfe Serigne Saliou Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëfe Serigne Saliou Mbakke Balla yaa mën a ginde way leen jërëjëfe Serigne Saliou Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëfe Serigne Saliou ndeysaan Mbakke Balla yaa mën a ginde sëñ Saliou gindi nga noon sëñ Mamor Gueye sëñ Saliou gindi nga noon mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.